aziru man labrari menizeri sopu serigne sidi abdullah hanbake ay ndaw yu sawar ta xarañ jambaré lol ta man sen liggéey sen xam xam match lol ci walu menize bois dañuy liggéey ci walu bande anam bu muccu ayib rafet ta taru lol ta gar xolal yi lal yu rafet te nonu lañuy garanter ci ndeglu xewele nak menizeri sopu serigne sidi abdullah dañuy liggéey ay rampe escalier yu rafet taru lol ta garanti ta meuna yag batay nak yamuñu fofu dañuy liggéey ay armoire yu rafet 6 batan yu xew ci jamono ñepp bëgg ko diko wu ta nonu nak la seeni armoire meuna garanter nonu la meuna yag budé ay photo nak menizeri sopu serigne sidi abdullah amuñu ci morom dañuy defar ay photo yu rafet garanter lol taru nexa xol ñepp bëgg ko buñu la meubler sa salon ba defal la ci ay photo yu rafet ba installer la ci table à manger yi sa xol dina sedd da ngay melni ku demone France wala Espagne wala Maroc menizeri sopu serigne sidi abdullah ñom dal amuñu morom ay ndanam degg lañ ci sen walu liggey lepp lu xétu ci walu denk walu bois ñom dañu la koy liggeyal liggey bu mucc ayib ci ay machine yu xarañ du soxla ngay dem bitim rew lepp dina am fi ci rew mi ak menizeri sopu serigne sidi abdullah menizeri sopu serigne sidi abdullah zera badi sidi fall dañu nek en promo ci magal gi promo yo am solo lal yu yomb ak armoire yu yomb ak ay photo yo xamne ci ndeg yu xewale nga koy amé kon nak mbokki daw len gaw ci menizeri sopu serigne sidi abdullah sen adresse ma nga nek ci touba route de garage daru mohti a face kenduga kebe sen numéro téléphone 78 607 56 52 wala nga wote ci 76 739 68 88 ak menizeri sopu serigne sidi abdullah mbake ku bëgg ay samb a couser yu baax te amuloko dal yaw la neex menizeri sopu serigne sidi abdullah mbake ñu leen di ñaanal magalu jamm khadiman la wa wal khadima yamin jeureujeuf yow sama rak ci tewle gi ak baye xel gi fi ñu tollon ci histoire bi li waralon nak serigne bi tukki jugge fi nga xamne mom moy touba ci bawal dam fa nga xamne moy jollof sanci mbacke bari daldi tuxu tuxu gogu nak liko waral moy liñu jele ci serigne mohamedul amin mu wax ne jele na ci sunu serigne muy doomu nijaay sunu serigne te moy serigne mbacke buso mom day netali na ma ne li waral serigne bi tuxo fi nga xamne mom moy mbacke bawal dem fi nga xamne moy jollof moy nit ñi biñu bëre fi nga xamne moy touba ba lenn ci talibé yi den ci soxna mbolo mi tamit bari lol ba ñen ñu joggé ci yenen dëkk yi ñew taxusi dëkk fi nga xamné moy Touba programme tarbiyé bi sëñ bi bëggoon commencé soppéku ndax itam jaxaso gi dafa bari won lol te sëñ bi daf leena béroon ñi daan jang alcorane daawu ñu jaxaso kudul ñom ñi daan jang xam xam daawu ñu jaxaso kudul ñi nga xamné ñom ñuy jang xam xam ñu naka non itam ñi daan tarbiyé ñom neen seen biir ño nekkon di liggéey ndo waye nak programme bi yamatu sax ci ñom ñi jaxaso seen biir waye dafa ag ci ñeneen ñi nga xamne ci yeneen dekk yi lañu joggé ñew sant ci Touba di ay talibé dañu commencé jaxaso ak ñeneen ñi ba programme bobu am benn ponk bu ci yaqku ci programme bi señ bi tagoon ngir yar ak défar jikko yi taxoon na mu am xammem loolu ci li nga xamne mom moy gaday moy tuxu joggé fi nga xamne mom moy Touba dem fa nga xamne moy jollof sant ci daara joju di mbacke bari loolu di lenn ci sababu shahir yi nga xamne mo wara señ bi tuxo fi nga xamne moy Touba dem fa nga xamne moy jollof di mbacke bari lol di lenn ci sabab yi nga xamne moko waral benen ci sabab yi moy serigne bi dafa amone xemem lolou ci dem aji makka ziar bi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa amone xemem lol ci aji dan nako wax lu bari lenn ci ñi nga xamne ñoko jégué won mu daan waxtaan ak ñom ci mbirum biir dan na len wax lu bari ci mbirum aji dem ziar bi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jele nañ ci serigne mohammed lamine diop mu wax ne kenn ci talibé yi nga xamne ño dekkon mauritanie bok ci wa daymani ñukoy wax mohammed ibnu amd al abhami serigne bi musson na ñew ci mom waxtaan ak mom diko wax ne ko ndax bëgg nga aji mu ne ko waaw lolu ana fan lay jëlé lu mel nonu ndax bëggugum ko bëgg serigne bi ne ko kon delu ci sa wa kër nga wacc waccayu kuy aj bo démé ci sa wa kër nga wacc ci mujjuk at mi ñu nekk ci mujjuk at mi na nga ñew ko défé bëgg na ñu and dem ziar yonntu bi sallallahu alaihi wasallam ko ki dal di delu dem wajal njabotam ci at momu lokku señ bi waxe waya lata muy sori ci mujuk at mi ci la degge yengutu yi ak choone ye khat khat yi dal ci kaw señ bi mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun señ mbacke bu so wax na ne jamono yoy nga xamene señ bi bëgg bëggam yep mo nekkon
tuxu ngir dem sant dara ju yes jo xamne dina meuna xajjal mbolo mi ba tarbiya bi jaar yon jang mi jaar yon yar bek yep jaar yon ak itam xol mi fess jall ci dem aji ziyare yonnte bi sallallahu alaihi wasallam bi mu deme ba fess bir xolam seigne mbake bu sonni nan daf ko wo waxtan ak mom bi waxtan ak mom mu laaj ko khalatam dal dikoy wax ne ko dama beggone dem sant beurep bu yes bo xamne dama meuna xajjal mbolo mi ni jang di jang di jangale boole ko ak ñi yar ñomit di yar lepp di jaar yoon ndax jaxaso bi bari na ak itam li nga xamne moy ponk yima tegon amna yu ci commencé yaqku ñu waxtane ak mom itam xamal ko itam ciofel gi mu am ci bëgg dem aji ziyare ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam bi waxtane ak mom ci lolu dal di tan ki nga xamne moy serigne ndam abdourahman lo ngir mu jité jangalam alquran bi mu yebale ko ngir mu yor daara alquran ji ak mbolo mi mu yoron di len jangal tan ki nga xamne itam moy rakam di borom daru di mam tierno ngir mu yor li nga xamne moy jangale xam xam bi ci nonu itam mu tan len ñom ñaar ngir yebale len ñom kessar ak lay yebbu ci mbolo mi ñi nga xamne itam ño doon jang nek ay donga te tollu ci ñu di len yar ak di len jangal mu yebale len bayyi fi ñi nga xamne borom njabot lañ ak jaxaso bu bari bi nga xamne commencé won na am ngir barke bi commencé won di ñew jamono bobu waye bimu waxe lolou serigne bakki busso daf ko xamal ne ko yow itam dama la fi bëgg bayyi nga nek magum mbolo mi nga jitalen nga xamne kep ku ñew ci yow lay yam kep ko xamne itam ko wara jall ci la ci daara ju yes ji bu boba bu la nexé nga jall la ko waye lepp ci sa xalaat lay doon tegaana lepp ci so loxo nonu la serigne bi amé dogu ci dem fi nga xamne moy jollof di mbakke bari ginaaw bu mu sanké Touba serigne mbakke busso waxna né bi serigne bi waxtane ak mom mu nangul ko ba nopi depp ak mom ci xalaat bobu and ak mom ci xalaat bobu ci nonu nak la serigne bi commencé di wacc nak waccayu dem tuxu dem fi nga xamne moy jollof di mbakke bari waye nak ci bir waccay bi dakoy def ci souf manam fesseluko ngir nit ñi xam ko ñenn ci ñu sess ci mom rek ño xamone né mom da fay wacc wajaay kuy tukki bi mu démé ba dogu ci yoon woow nak ci tukki bobu nga xamne mom la bëgg tukki ba dogu ci te jamono yoy yegaluguko wayjuram di nijaayam di serigne bu sobe ndax it wayjuram woow digentam ak mom daf ci nopi won baye ko bopam melni ko yitowul won ci nonu nak serigne bi mu démé ba xamne mënu ko ñak yegal ci la ñëwé yegal ko ko waye lolu dis lolu ci serigne bu sobe disay gi moy dafa xam buru jollof yi senuk fiir ak senuk ñak muñ dafa xamne ñom duñu am ak wuté lool ak ñi nga xamne ñoy wa bawal wa jollof yoyu doomu soxna ya fa nek dañu fiir lool te nangu ñoy joxe sen doom tay duñu nangu kenn du jugge fenn di ñew di jël sen doom tay duñu nangu kenn ci sanu njabot di jugge ci ñom di dem fenn am nañu wuté lool ak ñi nga xamne ñoy wa bawal yi motax wa jollof yoyu serigne bu sobe titon na ci ñom lool serigne bi dam ci ñom taxone itam mu téré señ bi waye téré gi nak du jahran lako téré dok ko téré ni rek ci garal ko xamal ko yaq yaq yo fa nek ngir xelam depp mu baña dem waye ci non itam mu xamal ko aada yi nga xamne ñoy wa jollof sen aada deppul ak bëgg bëgg señ bi xamal ko sew sew yo fa nek ak yaq yaq yo fa nek ci bur yi ak doomu soxna yo fa nek ngir ñuy jëmalor señ bi ginaaw bu ñu déggewul ak mom waye señ bi wëyel ak dogom ci dem fa nga xamne moy jollof fas ci yene dal tu ginaaw ben yoon woyel li nga xamne moy dogu gi mu dogu ngir dem fofu de jollof ndax nit mag yi nga xamne ñoy nitu tosofu yu magi bokko na ci sen aada suñu dogo ci dara dañ ci dem bam jeex dogu ci dara bam yagg ñu bayiko won ko ginaaw lolum mom xetut murtat lañ ko jappé won danaka dé sax mënu ko gënal motax ñom buñu dogo ci dara dañ ci dem bamu jeex non la serigne bi wajé ak ñimu andal dal di laxas dem fa nga xamne moy jollof te lolum mo ngi nekkon ci wéru soal ci atum bay sassine moy 1312 serigne bi non la woyé and ak mboro mi beurep yi jot ndik ñuy ag mbacke bari amul won ndox ba niñ agge mbacke bari ñu am ndox lool nak moy sababu tux gi serigne bi tuxo bawal di Touba dekk bi mu sancion dem and ak ñi nga xamne ñoy ñi mu tannon and ak ñom ci daara ju yes joju dem jollof ci mbacke bari sanc fa lool nak di ben ci sabab yi nga xamne mo wara serigne bi tuxo Touba dem fi nga xamne moy jollof di mbacke bari ta moy sababu jahir mu dess nak li nga xamne moy sababu batin kon nak sababu batin bi lañ leen leral wax nañ ni diru juroom ñaari at ginaabu serigne bi sanccé dekk bobu di Touba ci jamono wéru koor ci atum bay sassine muy 1312 bobu serigne bi daf doon def l'ihtikaf di déyalé ak yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam
ci jakka ji nga xamne mo nek daru khodos di bayti fofu yonentou bi sallallahu alaihi wasallam feñu nako fa and ak ñi nga xamne muy ñoy wa ahlu badar ci niko serigne abdullah mbake netale ci yonentou bi sallallahu alaihi wasallam feñu serigne touba jaayante ak mom ci liggeyal ko liggey bo xamne mo ngi ko nasoron ci atom assassin wa yalla sunu borom mo ngi feñal liggey bobu ci atom jay assassin mom lay wax nan wa asharal khidmata hama jay assassin wa qalbuhu atmaraha min assassin mangi amone yene liggeyal yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ci atom assassin waye yalla sunu borom tabaraka taala ci atum jey assassin la feñal ligey bobu bi serigne bi jaayante ak mom bo nopi daldi wax yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ne ko mbolo mi nga andal ci la bëgg bok jamono yoyu yonentou bi sallallahu alaihi wasallam bi mu koy feñu ma nga and ak ñinga xamne ñoy sahaba yi di wa ahlu badar yonentou bi sallallahu alaihi wasallam daldi koy tontu ne ko mbolo mi de li ci mëna bolé nit mom fatna moy tour deret mo ci mëna bolé nit ta tour deret mom fatna waye lenen li ci mëna bolé waat nit natou lay doon natou di sax ta nima la feño ni feño nako say morom yo xamne buñu tollé fi nga tollu dama len di feñu wax len li nga xamne mom la la wax ta bu wo baye duñ bëgg dara li nga bëgg ta buñu démé ba ci biir duñ ko mëna dékku ta bu wo ba dañuy yaqulé ta yow da nga sama way bop jo xamne yéne wu mala ak yaqulé yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dal di koy wax ne ko ñetti wër mo la téré nek khutbu zaman bis niki tay man nañ la teubal ñetti wër yoyu bis niki tay ñu def la nga nek khutbu zaman sëriñ mi ne ko lol day baxna lol waye sama bëgg bëgg ak sama gis romu na lolu xawma lu sama ru atanul de waye lu sama ru atan sama jom ak sama ngor atan nako ci bis bobu ci la jaayante ak yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ci soobu liggey bobu ngir am cër bobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak mom ci liggey bobu lol nak tombe ak wéru koor bi mi def lexté kaf ci beyti ba yonentou bi sallallahu alaihi wasallam feñu ko señ bi jaayante ak mom ngir liggeyal ko yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dal dikay wax ne ko kon nak legui da ngay genn sa dekk bi di Touba ndax a nga ko karage go xamne lan lu tiss wala lu nakar wala bala wala natou bu la fi dal du fi am ndax ar nga ko karange gogo te itamit cieur bi ngay sakku ci ay nakar ak tiss ak bala rek ci ngoy amé lolo tax bañu woré rek serigne bi dal di laxas ngir djublu ci yoon wo ngir genn dekk bi di Touba dem fa nga xamne moy jollof ngir sanc beurep bu yes bobu di mbacke bare serigne basirou mbacke ibnu khadim rasoul da fay netali ne serigne amsatou jaxate wax nako neko jamono yoyu nga xamne serigne bi mo ngi ci waccay gir dem tukki dafa andone ak wayjuram mom serigne amsatou jaxate ñew ziaré ci serigne bi biñu ñewé ba wayjuram ak serigne bi tok mom mu tok ci sen digënté ci sen waxtaan japp na ñuy wax ne ñom ñaar ñuy waxtaan ci sen waxtaan bobu mom serigne amsatou tout tank la waye japp na ci bir waxtaan wi serigne bi wax wayjuram neko dama am tukki bu sori bu may wajal wayjuram neko xana du tukki bi may deg moy jollof bi ngay wacc ngir dam fa munako dedet do xet tukki yoyu waye ben tukki la ci tukki yi may wadjal te bobu señ bang ci djublu yonu geej gi moy tukki bi mu wara tukki ci geej gi te lolou ñewugul ci kanam muy mbot mi nga xamne doxna ci digeentem ak boromam muy lo xamne luy feegal ne tukki yogu lu señ bi xamone la lu mu bayiwon xel la ndax contrat la bu doxone digeentem ak boromam batay ci firnde yoyu señ basirou mbake ibnu khadim rasoul wax na ne mbolo mu bari ci ay mourid yu wuté netali nañ ko ci serigne bi benn bis dafa mësona ñëw ci jakka ji nit ñi di xëccio di buux buuxlo ngir xëccio laalal ko ci jaada bi ba daanaka xex nañ ci xëccio gog ñukoy xëccio te serigne bi bañoon lool lool ku bañoon la xëccio bi nit ñi di xëccio ngir defal ko dara ngir dara jaam bi nit ñi di yëkëti ci shaayir ci kanamam lu mu bañoon la waye biñu défé loolu serigne bi dafa daldi jël ci jaada gi daldi dalal mbolo mi ba mbolo mi dal mu ne leen sama sijaada bi de dina ko lal ci beurep bo xamne kenn du fa jégué té it lal gama ko fay lal kenn duma ci dimbalé nit ñi di xalaat ku né ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah mom dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sari fo xamne bu fa lalé sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel nonu ta fekk boba ma nga djublo djunjul li nga xamne moy tukki geej gi nga xamne contrat la batay bu dox digëntem ak boromam moy tukki geej gi nga xamne sëriñ bi daf nako ginaaw bu mu motalé téré bobu di muqaddamatul khidma sëriñ basirou mbacké wax na né muqaddamatul khidma bobu mo waral tukki geej bokk na ci lenn ci ay bindam yo xamne léral na loolu nga xamne moy tukki geej gi moy bi mu waxé né sababu ghaibati ya anna allaha arada an anala min wajha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi mune bokk na ci li waral tukki bi moy yalla dafa bëgg ma am ci mom daraja dafa bëgg ma nek kuy rëmm sama xéet dafa bëgg itam ma liggéey ci ca dawmi tukki geej gi itam non la amé ay sababu jahir ak ay sababu batin
lol di lenn ci li ñuy leral ci tukki geej gi nara ñew ci kanam inshallah waye serigne bi nak non la wacce ci jollof dal di sanc daara joju di mbacke bari ñu commencé nak di liggey kër gi diir bobu nak waxtaan na fa lenn ak kangam yoy nga xamne ño nekkon fofu ci jollof waye nak lenn ci ay jafé jafé ak ay ciow jugon na te jugé won ci ñinga xamne ñom ñoy kangam yoyu jëm ci serigne bi ba ay ciow yu bari juddo ci ak ay wax ci ñinga xamne ñoy kangam yi jollof yi ba kenn ci ñom dal di wax ne ñun suñu doomu soxna minuñ ci ñom li ñuy ñi di daf doxine wi ñi di doxé suñu doomu soxna minuñu lolu ndax ñi dañuy bur bur lu ci suñu kaw dal ne ñi dal dara taxu leena juk lu du ñew di bur bur lu ci suñu kaw bëgg xëccok ñun suñu suuf ci di bur bur lu ci suñu kaw té lolu duñu ko nangu dan nañ leen dégg nak ci yeneen dëkk yi waye nak dawuñu leen tek bëtt légui nak yalla def nañu ñew ci suñu dëkk waye na leen leer na duñu leen bayyi ngeen dund ci suñu suuf ci ci anam bi ngeen bëgg dundé ak ñun nonu la kenn ci kangami jollof yi dal di waxante ak serigne bi ci façon waxine wo lolou nak ma nga xewon ci jamono bi nga xamé né serigne bi mo ngi doro sañ ci jollof ci daara joju ci mbacke bari nonu la ko serigne bi nekké ci njelben ga ciow yu bari juddo fa non itam rambaaje ak nafiq yi di way di jaxase birum serigne bi ak tuba bi ndax bu ñëk buru ci doy dañoo amon doole da nat nit ñi di nangu sen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci sen alal waye bi tuba bi ñewé andi doole ju bari ci bir dekk bi ci bir réew mi loolu waral na ñenn ci buri amatu ñu sañ sañu di not notel gogu ju nan tek nit ñi ba taxna li ñuy def moy képp ko xamné bëgg nañ la xex wala ñu bëgg la jaay doole dañuy fexé jaar lako ci tuba bi dara jaxasi ak mom di wax naan ki dé daf leena bañ nangu da fay lempo nangu la di nangu la def li di expliquer yenn detail yi nga xamné dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkon ngir bëgg ñu dal ci kaw ñenn ñi nga xamné ñom bur yoyu ak itam yenn nafiq yoyu nga xamné ay rambaat kat lañ nekkon ci dëkk bi di yaq non lañ dan doxé ñu ci bari nak ci jollof gogu non lañ dan doxé seen digënt ak señ bi loolu itam téwul won dara jaangi don dox mbolay di bayiko fu nekk ci aduna di ñew comme ni mbaxé won am fep fu señ bi nekk rek nit ñi day mel dañ leen wo dañuy bappé ko fu ne di ñew di andi seen njabot liñ don bari itam yalla dogal loolu itam jappandi lool nit ñi di ñew waye téwul fofa tamit bu fukk ñëwé téméré ngi taxaw ngir xex sëriñ bi ngir lor ko melni dal non yépp dañoo dëkk fofu ci jollof nit ñangi xey bi bu set di bind lettre di espérer sëriñ bi luñ jëlé ci mom information yépp bu ko ci ñi nga xamné ñoy kilifa yi yor nguur gi moy tuba bi léral leen ko nonu lañ doon dundé ci diir bobu biñu démé nak ba gouverneur biñu wax l'éclair que nga xamné mom moy Hakim Louga manam mom moy gouverneur bi nekkon Louga daan fa atté mom l'éclair que bobu bi jambat yoy juggé ci rambaat kat yi bari lol bamou reconnaître ko dafa jilat bataxal bobu yonne wat ko gouverneur général bi nek ndar te moy gouverneur bu mag bi nga xamne moy gouverneur général bi fi nekkon moy Hakim Ndar bi nga xamne mo nekkon ndar dan atté fofu bi mu yebbo dossier yi fofu nak ngir mbirum serigne bi ak jambat yi nga xamne nafiq yi ak rambaaj kat yi ñong koy jambat ci ni serigne bi di doxé mom bi mu joté lolou momit ku tay la dafa geussu mbiri and ak dal ak tay jekki jekki wu rek dal di rabax rabaxi dugg ci mbiri djel ko taxamu ci luko leer waye mom li clair mom dafa nekkon nit ku toy ko xamne mom amul ak deug manam mbiri duko lijeentil bopam mom liko nit ñi wax rek ci lay japp waye ki nga xamne mom moy gouverneur général bu mag bi nekkon ndar mom ku yewon la ko xamne dafa teyon lol daan bayyi xel liko nit ñi jox ci information mu koy deglu ndax non la deme wala deme wut non waye gouverneur bi nak non la woyé ci enquête am yoyu ab dir dem nak ba am luy nuru preuve dem ba am lo xamne day nuru nak ne li mom preuve la ci lima gaay di wax te preuve bi moy li serigne fallou mbake radiyallahu anhu netali moy kuñu wax mam abdullo dafa ñewon jollof bimu ñewé fekkante fi ak sambalobe bimu ñewé muy waxtaan ak sambalobe ba sambalobe xamal ko ne ko ndar sax ma ngi fay defarlu sama cache bo xamne dafa yaq won ci kuñu wax diw fofu la ko doon defare bi waxtaan wo wu jexé ki nga xamne muy mam abdullo daldi waxu dem fa nga xamne moy ndar bimu démé ndar dal di laccé tour wowo ba xam ko dem ci place am bimu démé mo waxtaan ak mom né ko sambalobe sama xarit la sama wëlëré la daf ma xamal ni ma amna ben tampon bu mu non défarulu ci yow manam ben caché waji nako waw mu ne ko ndax baxna ci non lokko waji joxé mu melni ko koy essayé dal di koy tampon ci ben kayit dal li lam kayit du yeb ko bimu démé nak mom mam abdullo momu mo bind ben bataxal ci tampon bobu nga xamné mom la tampon ci kayit gi kayit gogu ci la bind bataxal bi dal di wax gouverneur ne ko gouverneur man sambalobe mangi and ak cheikh ahmadou bamba ngir ñew dal ci sa kaw jihad
ba nopi wax ci yenen wax yu ñaaw dal di lam kayit bi dal di yeb bataxal bi jox ko ki nga xamne moy gouverneur général lool nak di preuve bo xamne ci la gouverneur sukkandiku nak bu werne liñ doon wax ci serigne bi deug la ndax yor na kayit bo xamne dañ ko tamponé bind ci touru sambalobe muy signatureum ba nopi ñu bind ci bataxal bi kon amul ben sik sak ne liñ doon wax ci serigne bi lu wer la lool nak ci la gouverneur général bi nekkon dat ci la sukkandiku ngir wolu serigne nonu gouverneur dal bind lettre ki nga xamne moy commandant bi nekkon Louga ngir mu bind bataxal serigne bi woluko ngir mu ñu wuy ci ko ci bir wote bobu nak serigne bi dal di joxe ngant ndax mom dawul def dara ci lulul moy am digal suñu borom ngir mala dem waya nonu serigne bi dal di yebal rakam bi nga xamne moy borom daru di mam tierno ta mo nekkon loxo nday joram waya ci bir lolu ndogal dal di ci am ndax ñi nga xamne ñoy rambaaj kat yi joxe won serigne bi ak gouverneur lu jitu ñi wolu serigne bi wax nañ gouverneur ne ko mom boko wolo du ñew ngir mu demal ko ci wote bobu nga xamne mom lañ ko wo te bu ñewoon itam du sigi xol la ndax lolu xam nañ ko serigne bi du sigi xol kenn ndax kersa gi nek ci mom ak it wayfal gu mu wayfal aduna tax na du sigi xol kenn waye lolu wax nañ ko ki nga xamne moy gouverneur garal nañ ko lolu ngir lolu day tax ñom xam nañu serigne bi ta xam nañ ni non lay deme dina gëna nek preuve sa digënté ak serigne bi motax bi borom daaru ñëwé te gisunu serigne bi gouverneur nak gëna am preuve xamna nak li ñi wax ci serigne bi kon deug la lool nak gëna yok ak nonel digënté serigne bi ak ñinga xamné ñoy touba bi fi nekkon di gouverneur nonu nak gouverneur général dal di mer lool dal di bind bataxal ki nga xamné moy commandant bi nek Louga nako wajalal sa arme arme bu am doolé ta nga dem jël ji serigne bi ndax bobu gouverneur japp na né faw rek xex dina am xex mom mën ta ñak am ndax bobu mer na te lool la gëm te bobu itam serigne bi mom yegu ci won dara way biñu démé ba léral ko loolu serigne bi xamul won ne yefi non la démé te it xamul won ne touba bi mbir mi tollu na len fofu dal ne sama ñak ñew de xam won tollu na len fofu ci nonu nak la serigne bi dal di wolo ki nga xamne moy borom daru dal di koy yoni wat ñaarelu yoon ngir mu delu wat ci gouverneur serigne bi wax borom daru ne ko bo démé na nga wax gouverneur ne ko sama ñak ñew dara waralu ko ludul ngant rek amon ngant waye du won dara ma waralon sama ñak ñew xamoo nitam sama ñak ñew tollu na len fofu waye su fekke ñu ko yitto ba legi itam dina mëna ñew teyit arme bobu ñu yabal nañ baña yak seen alal baña tek seen bop choono di déplacer wu di indi ay arme ngir jël ci ma te lool itam mën na leen ko waye faral mën na ñewal sama bop te ben choono du ci am ndax fi mom xex amu fi guerre amu fi aw ay amu fi jam rek mo fi am non li leen serigne bi waye faalé yoon wi non la yebale borom daru ngir mu delu wat ndar ci gouverneur wax ak mom non la borom daru deme bi mu deme fek leen jewal serigne bassour mbake mo ngi netalu ne borom daru bi mu deme jewal ba ag ci gouverneur di wax ak mom ki nga xamne mo nekkon entrepreneur bi nga xamne mo don lapato kalamay wolof gi diko firil borom daru ci tubab bi da don soppi wax borom daru ji manam lim wax tubab bi ne ko serigne bi lolou ko wax bi mu pare li gouverneur tonte borom daru deppowul ak li nga xamne mom la ko wax ci la borom daru xamé nak kikoy lapato di firi ay waxam dafa soppi ay waxam ci la démé ci kuñu wax Brand Diaw né ko ñëwal nga waxal ma ak gouverneur nga firil ma samay wax ci mom biñu ñëwé commandant bi daldi wax gouverneur né ko mom dafa tuumal kiko doon firil ay waxam interpret bi né na dafa soppi ay waxam légui nak ki la indi ngir mu waxal ko ci nonu gouverneur daldi koy wax né ko ay ca mëna wax ci nonu borom daru daldi wax Brand Diaw daldi firi ay waxam biñu noppé nak mu gis xarkanamu gouverneur général bi daldi soppeku lol la nekkon ci mom ak mer yeb daldi wagneeku ci nonu nak gouverneur bi daldi koy wax ne ko li nga def baxna ndax man waji waxewumako won ni ci nonu mu ne ko comme non la deme legi man nga delu ci sa mbokk bo deme nga wax ko euleuk mu wacc ta ñew man ma na rona demal sama bop sax waye comme li nga wax ni xamewumako nonu legi da nga and ak ki nga xamne ma entrepreneur bi may ki lay wan yoon wi nga dem legi bo deme nga wax sa mbokk euleuk mu wacc ta ñew waye borom daara wax na ne entrepreneur bobu ñuko boyalon ngir mu won ko yoon bi ci rambaaj kat yu magi ci la bok bi borom daru xamé ni waji nak xamna ay mbiram ci nonu nak waji dafa commencer di tayal tayelu di ray temps bi ngir bëgg duñu ag heure ba nga xamné mom lañu wara ag ngir buñu aggé day naaj ba nga xamné señ bi du mëna xey ñew ci heure bi ko biñ ko wo ngir benen leunt dal di am taxna nak waji dirub yoon bi muy tayal tayelu di ray temps bi waji di tayal tayelu di ray temps bi dal di nako borom daru man duma genn ci naaj wu tang wi di dox faaw damay baye ba kergui sedd bi kergui seddé mu dox touti dal dina ko duma dem ta reruma te bobu kenn talagu rer waye non lañ démé touti munako nak man munutuma dem dama sonnu faaw ma fanan ba suba non nak mu bolé ak borom daru bolé ko kenen
benen ndaw ngir mu won ko yoon bi waye nak rambaaj kat bobu dafa denk ndaw li ci souf wax ak mom ci souf ne ko nang ko reeral bu ko wañ yoon bi waye biñi dam waji di reeral borom daaru diko jaarale benen yoon bo xamne bokul ak fim wara jaar ba ñibi fi nga xamne moy mbacke bari waye borom daaru ci yembam ci sotem ci matam ak ci xelam bu ñew ci la sukkandiko ci bidiwi top bidiwi ba ag fi nga xamne moy ci daara ji ci waxtu mi waré ag ci sëriñ bi borom daaru mo xti netali na né jamono yoy ma fa ag waxtu ñeël waxtu fajar la ag ci dëkk bobu nga xamne moy mbacke bari mu accé mo ngi fekk sëriñ bi taxaw bagage yépp wër ko ci nonu itam dong yépp takato ngir yenn bagage yi bi borom daaru accé sëriñ bi ñëkëto dal di koy laaj ana mbiri nan la démé borom daaru dal di koy léral lata mi agal sëriñ bi dokko nako mbir mi tilim na tilim go xamne leunt na leunt go xamne tilim tilim go xamne aajo wona sabu bu mak ak ndox mu bari ak footkat bu am doole dal dina ko andil ma fas yi ci nonu mu andi fas yi mu ne ko denk na len yalla ma ngi dem ci nonu nak mu digal borom daaru ne ko baye na la njabot gi nga tok ngir nga samal ma njabot gi filek mo ngi meuna nek bo deme ba sa yitte mat nak fi ci mbacke bari man nga delu wat touba so deme nga xol ci dekk yoy ma santion touba wala dekk yi wor touba fa la neex nga sant ko fi non nak la señ bi tagato ñom dal di non la wéye nak war fasam won len ginaaw and ak mbolo yi nga xamne ñu andon ak mom ngir gungé ko ci yoon bobu non nak la señ bi tagato ak aduna ci bép rafet rafet yo xamne aduna moko don jox ci mbolo yek ñi daan ñew di ziar yépp non la nak señ bi sobo ci liggéey bobu muy liggéey yoonte bi sallallahu alaihi wasallam non la wéro ci yalla déssé yalla képp ak yoonte bi sallallahu alaihi wasallam wakélu ci alquran djublu yonam ngir dem liggéel ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam bamuy dem nak ma nga and ak fukki nit yo xamné ñoko doon gungé waye bis bobu nak limi naqari naqari limi metti metti ci mouride yi non la nexé ci ñi nga xamné ñoy wa ahlu badar nak kérek bu mu takaliko ak mouride yi bo won leen ginnaw ba yek ci fasam bi ci la soobu nak and ak ñi nga xamné ñoy wa ahlu badar jaxaso ak ñoom bok ak ñoom liggéey bi and ak malaaka yi nga xamné ñoo doon jappalé yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ci bisu badar ci la sëriñ bi wéyé bayit yi asiru mal abrarihin asiru وزن العدا اني هناك اسير نانا ماغي دوخ اندك وي باخي تي باماي دوخ واي نون نيوم جاب نان ني نيوم لا اندال تا وي باخي رك لا اندال مسيري مال اخيار لله بالنبي ومالي لخير الله عود مسير مون سامك دوخ اندك وي تاني في غير جيم تي يالا تي درجه يونت بي صلى الله عليه وسلم واي نك دوما دوخ موك دي جيم تي كين كودول يالا سونو بروم تبارك وتعالى يالا نيو يالا فايل كو تيد كي شيخ الخديم باي الشيخ عبد القادر مبكي جيلي برام بغداد أسيروا مع الأبرار هنا أسيروا وزا